yàlla dafa dogal année 1968 boobu la ko suñu maam santoon mu nekk ni dëkk boo xam ne dëkk bu yàlla barkeel la xam nga lu tax yàlla nga mën ne yàlla barkeel na bu ñëpp ñu mën ko seede mooy dëkk bi nit ñi toxu waaye garab yi toxuwul fa tabaarakallaa fu garab nekkoon boobu ba léegi boo ñëwaatee garab ko nga koy fekk garab ko di ràpp màggatul deewul dafay meññ ba nawet jotee boo ko séenee da yaakaar dëkk waaye dafa dëkk léegi dëkk boobu nag ña fa dëkkee woon la taxoon ñu jóge fa ndax dëkk boo fa dëkkee ba samp fa say nekk samp fa say njaboot am fa daara di fa jàngal alxuraan sunna nga dem ba mujj mënatoo diseel mënatoo toog nga xalaat jëm wuti feneen lan moo ko waral mooy booba jafe-jafe am ndox moo ko waraloon nga xam ne fi yëpp làmb na ko ngir bënn fi ay teen waaye yàlla sottaloo ko fii moo nekkul bërëbu ndox tey fële ngay seen ne am ñu fa nekk ab teen moo fa nekk teen ba ñu ngi ko bëtoon 1974 booy dañuy fekk ñu bind ko ci pindu teen bi am na sax ñu ni ñu ko doon gas maam ma xujja maam Madu maam Maxi la ci la bokk Maxi la mënuñ ko dee maam xujja ma ci looloo tax teen ba fa tabaarakallaa mun def ne mu nekk teen Simon léegi nag ba nga xamee ne léegi ndox manqué na ba nag nga xam ne léegi ñenn ci mag ñi daan na wuti fu ñu rawale ji nag seen njaboot ndax nag dafa bokk ci responsabilité yàlla dénk la njaboot nga jéem a fexe nag ba yor leen ci wàllu dund ak wàllu environnement dëkkuwaay bu baax nga xam ni njabootu Mamadou Mati su ma waxee njaboot na rakk yeeg yëpp ci lañ bokk ñenn ñi tukki jot dem àll jot ci réew tugal yi ku mel ne ñoom Baye Ousmane Sylla ku mel ne ñoom Baye Bàcc Sylla commencé di tukki nga xam ne kër maam Abdou ak ñoom Baye Cekk Sylla commencé dem daal tukki kër maam Abdou daanaka man bi may xàmmee Baye Moustapha moo fa des ak maam Anta Demba ñoom ñoo fa desoon Mamadou Xëyr mi yoroon daara ji moom it fa tabaarakallaa njabootam ne ci àll bi dem ñoom it ba mujj ñun ñu daal di wut dëkkuwaay ci fan nekk fa ñu liggéey Mamadou Mati bu mu daal di génn àdduna moom it waaye doom ji ñu wax Mamadou Mbaye Baye Modou Mbaye moo fi desoon Baye Modou Mbaye moom itam téye dëkk bi ni ko bàyyam téye woon njaboot bi topp ci ginnaawam ni nga xam noonu topp woon seen baay nga xam ni waxoon nañ sax ni ndekki ak añ ak reer yëpp ci kër mi ñu ko daan defee say rakk yëpp dañ àndoo ku togg day indi ba ci kër gi njaboot góor gi yëpp bokk la jigéen nag añ sa kër yi bu demee ba waxtu julli jot tamit bu dee tàkkusaan tamit bu dee guddi dañ ànd dem ci jàkka ja bu dee waxtu koor wàññee ko àndandoo de sikar ba ci biir kër gi buñ ñëwee sikar daan seen sikar fekk jigéen tamit ñoom tamit fi ñu jullee ku ñu wax suñu maam Baye Mag moo leen daan jiite Baye Mag moom ak sa baay dañoo bokk ci wondoo waaye bokkuñ ndax Baye Mag ñoom ñaar ñëpp maam ma ko jëmati leen tuddee maam ma ko jëmati mooy waajur Mamadou Mati ñoom ñëpp waa kër maam Mati moom ma ko jëmati mooy sax. sëñ Diassé mën nañoo xam est-ce que fan la ban côté la daara ji nga xam ne si ni mooy daara Mamadou Mati. la nekkoon fan la nekkoon. dëgg la daara Mamadou Xëri man ndax daara ji dinaa joxe pàcc bi léegi waaye li sabab daara ji laa lay wax ndax daara seen maam ki ñuy wax sunu maam ñun Mamadou Fatma moo dëkkoon fële ci leen njëkk naan yàlla nekk may ko mu nekk borom xam-xam nekk borom njaboot yàlla may ko mu nekk nitu yàlla waaye nag moom moo seet woon Seydina Limaamu Mahdi ba yàlla dogalee nag mu ñëwaat ci leen njëkk naan xam ne moom comme yàlla may na ko njaboot mu nekk kilifa kon na wuti àll boo xam ne mën na faa def njaboot ndax booba suuf mooy alal te bi mu dem gouvernement di wax nañ ni boobu la romb àll bi xam ne fi àll bi yaatu na waaye nag mu ñëw nag laaj ñi nga xam ne ñoom ñu yilif àll bi ban jox ko ndigal joxoñ ko bërëb sàngam ñi ne warak lan ñi neen ko ndax histoire moo day am kii waaye li ëpp suñuy wax mooy ko warak la ban ko joxee ndigal nag xamal ko ne suuf soos de loo ki fi nekkoon chef de canton loo ci bëgg mën nga caa xool lañ kéem la nga soxla nga dëkke noonu ak say tool ak sa njaboot.
daal su ma déggee daal fii la Paa yi doon wax daal naan bu troisième Samba Sadio doon am daal fii lay doon daal. ah xam naa am na histoire mu ko am ñu waxe noonu waaye nag li ma bëgg a wax mooy ci niveau Mamadou Fatma ci intelligence am xam-xam bi mu amee woon la bëggoon a rawale moo tax léegi comme moom borom daara la woon bi mu indee fii ñaari njabootam muy maam Demba Roqe ak maam Khoudia Mati ñeneen sax bokkuñu ay génération ndax maam Demba Roqe dafa magoon maam Khoudia lu bari maam Khoudia nekkoon ci moom sax ndaw waaye li ko waral mooy boo amee ñaari njaboot da nga yemale maam ñaari soxna boo jëlee sa doomi soxna si jël sa doomi seneen soxna yéen ñaar nga boole ñoom ñaar xamuloo ci maan la bokk donte tolluwul ay génération waaye mu yebale fii nga xam ne moom mooy ci leen bu ñu ñëwee nee nag bu ñu ñëwee bi ñu wàccee ñu wàcc fu ñuy wax xewar ga fa lañ wàcc xewar gaa ngi fii ci ginnaaw nii fa lañ wàccoon xam na léegi foofu nag histoire nag am na fa waaye bu ñu ko toppee day gën a gudd waaye nag dafa am loo xam ne kon dañuy ñëw ci daara ji rek moo tax ñu ngi dagg foofu daara ji nag maam Khoudia yàlla dafa dogal bi mu nekkee ci ak magam joon nag dafa nekkoon jàmbaar mi maam Demba Roqe ndax dafa demoon Samba Sadio kon xam nga ne kon Umar Ndaak da koy xam njaboot Umar Ndaak da koy xam maam taa Seck bi ñu gor Gosaas dafa xam na njàmbaaru maam Demba ci la nag la bind lettre pour maam Demba mu ñëw foofu noonu ca Gosaas maam Demba Roqe ànd ak ay rakam ñu dem fekki ñu dem fekk ko Gosaas ñu nekk ci toolu maam Taale. loolu sababam daal maam Demba jóge fi dem Gosaas te ba mu demee Gosaas tamit xam nga wàcc leen yàlla leen dimbali ba fu ñu dem rek ñu wég leen ndax dañoo bëgg diine nee wax na ni maam Mota Seck dafa jël daara ji jox ko dafa jël jàkka ja jox ko maam Demba mu koy jiite mu jël daara ja ca cabe jox ko maam Galaay Numbe di doomi maam Demba muy jàngale ci daara ja njaboot ga ne fa waaye boobu lépp maam Khoudia Mati mi ngi ci leen ak njabootam moom mooy famille bi ma la wax ñu sant ñi nga xam ne ma seen yaay maam Khoudia dama dem na ba xam ne nag léegi nag dëkk bi mi ngi commencé di màgg te coddo yi jamono yooyu dañoo bëri ay pexe fu ñëwee dañuy fexe jéem a faagaagal ka fa nekk ngir nangu këram wala jël ak njabootam moom mu xam ne kon léegi kat jot na mu dem jëli magam ndax dëkkul foofu fii la dëkk donte nag kilifa moo ko yor foofu waaye bi mu ne man ka damay jëli sama mag maam Demba dañ ne maam Demba du neex a jëli foofa de ba mu demee dafa waxtaan maam moo taal si ne ko kaay sama mag ji Demba Roqe laa bëgg a jëli ndax kër gaa njaboot nga naan ak naan mu ne ko ndax seen si la loolu dana mën a nekk loolu laa bëgg de mu ne ko moom fi mu nekk nii day jekk na fi ndax moo fi yor jàkka ji nangam ak nangam mu ne ko de sëriñ bi béjjën de fu ko këpp lu mu jekk-jekk fan ko kuppee la gën a jekk moo xam ne wax bi rëy na ci moom te dëggun mu nga sëriñ si la damaa bëggoon kon buñ yàlla buñ demee ci buñ jàkk buñ sërmale te ñëpp ñëw daje ma bëgg nga nettowaat kàddu yi ma ko defee nag ba nu xëyee rek daal di julli suba daal def seen mbaan wës ba pare génn ci bit mu laaj leen damaa bëggoon seen si la mii kat dafa ñëw di ngir jël si magam ji di na sëñ Demba Roqe te sëñ Demba mooy borom jàkk ji kon lu leen ci xam léegi loolu mënta nekk loolu mënta nekk sëñ bi waxaata li nga waxoon man kat sëriñ bi xamal na man fi mu nekk jekk na fi lool waaye dama ne ko nag béjjén moom fu ñu ko lu mu jekk-jekk fu ñu ko coupé la gën a jekk mu ne wax bii de man moo ma tax ma woo leen ñu xam ne lii dëgg la fa tabaarakallaa ci noonu kon maam Demba mën ngaa delluwaat ci jox ko ndigal. maam Demba moom bi mu ñëwaatee fii. moom moo yor daara ji fii wala. maa ngi leen ñëw ci daara ji maam Khoudia Mati la ko maam dénk la ko bàyyam dénk ndax bàyyam Mamadou Fatma wax nañ ni maam Demba bi muy dem Samba Sadio ba maam Khoudia moom daara ji doxal ñu ñëwoon ci daara ji moom moo nekkoon ci daara ji yor fi njaboot gi leen jàngal waaye tamit ak njabootam tamit ñoo konne woon yore daara ji ndax maam Ibra Mati maam Ibra moom tamit doom maam Khoudia la maam Ibra moo yoroon daara ji te dañu wax ne maam Khoudia kum jur moo la jàngal maam Mor Soxna maam Khoudia ko jur moo ci moo wax ne man sama baay moo ma jàngal su ma jumu ne ma xaamim la ma wax ne fa la yem ak moom man sax laaj na ko man xaamim def naa mu ne ma ak xaaf day juumuma ne yàlla yërëm ko kon loolu dëggal na wax jooju léegi nag
maam Mor Soxna moom maam Mor Soxna moom yoroon daal waaye maam ma xujja maam Ibra Mati ba mu yoree daara ja ba yàlla dogal moom mu jógee fi ndax lépp dafay nekk ci responsabilité ki nga xam mooy kilifa gi te mooy maam Modou Mati seen bàyyi génn àdduna ñu loolu nekk woon maam Modou Mati ne dañ leen daara ji récupéré waat na ko ne jaar na ci loxo Baye Abdou maa Abdou sa maam waaye nag yàggu ca dañ koo joxaat ki nga xam ne mooy maam Modou xëy seen rak mu yor daara ji waaye maam Abdou Mati moo nekkoon ilimaam dëkk ji jiite na ko fanweeri at moom Abdou Mati léegi nag daara ji fayul de silsila baa ngi jàll waaye maam mu xujj dafa ne woon maam Modou Mati Modou Fatma moom maam la ko bàyyi nga ko tuddee woon mooy maam Modou Fatma moo ko Modou Fatma sama daara ji yow laa koy laaj ba ëllëg yow man xëyam sama daara yow laa koy laaj moo tax ci leen amuñu droit bañ a samp daara ji continuer jóge ci maam Ibra Mati dem ci maam Maru Xëri waaye fekk na maam Omar Mati maam Mor Soxna yor daara moom it ndax ñu ñëpp njaboot maam ko jëlee maam Maru Xëri daara jooju moo continuer woon di dox daara ja di dox ba jamono jot bi dëkk bi nga xam ne ñëpp dem nañ ci leen dem nañ Louga waaye nañoo bokk fu ñu dëkk ba léegi comme ni ci leen nekk fii noonu nekk foofu lii moo fi jëlee dëkk bi maam Omar Mati moo fi desoon waaye maam Omar bi mu fi desee benn doom baay bu ñuy wax maam Baye Ibra Baye Abdou Baye xafwaan maa ngi juum Baye Modou Faati Silla moo ne ko te ngaa ñëwaat fii nga xam fi ngeen jóge woon xam nga fa lañ jóge woon te ngaa ñëwaat fii nga këpp fi say nekk ndax da ngaa wéet fii mu xam ne loolu mu ko wax dëgg la mu daa dem fekk ko daa ne foofu moom moo mujjee woon dëkk bi waaye itam daa dem rek ci ay gën a jege ci ay mbokkam kon daal loolu sabab daal dëkk bi daal di sabab mu gent ci wàllum ndox waaye dara jël wéen fi lu waaye ñu fi jóge woon ngir ñàkkum ndox fan nekkoon ñoom ñoo fa nekkaat di góorgóorlu ñi nekk bitim réew ñi nekk ci biir dëkk waaye nag defaat ay effort wut ay connaissance wut ñu leen di jàppale ñu dema nag ba mujj ñu wutaat ñu fexe ab tuyau boo xam ne jóge na war ak dem ci leen ñu fi jóge woon kenn génnewu leen ci bi say wasa mën na ñi li ci ëpp ñoo ko def donte waa dëkk bi bokk nañ ci donte nag kenn rawu leen ci wax dëgg yàlla ndax ñëpp bi leen ay doom baa lañ ci leen ñëpp benn nañ waaye li ci ëppoon solo ñoom it kenn rawu leen ci ndax ñoom dañoo fexe ba tuyau bi dellu ci leen ndox ma commencé sotti waa dëkk ba gën a moo toog ñoom it ñoom ñu ngi ci àll ba de ñëwagun ci leen ñëwagun sanc ba waaye nag dem ba jamono jot na ñun ñii ñu fekk ci as néew tey fekk na tey xool tuyau baa nii digg dëkk ba mi ngi nii taxaw fii nii ci digg dëkk fi nga xamante ne sunu maam yi ndox moo leen fi jële woon tey fi la ndox mi nekk tey rëbb baa nii ci digg penc mi fii mooy digg penc mi jàkk ji moom maanaam astaghfirullah du digg penc mi maanaam penc maa ngi ñële ci kanam waaye fii moo nekkoon ci kër maam Modou Mati seen moo nekkoon seen kilifa fii moo nekkoon ab reeru kaayam waaye ko saamatullah fële xeeree nekk mooy ci guy gi ngay jàkkaarloo waa kay guy gi ngay jàkkaarloo bu daan jóge ci jàkka ja bu ñëwee fii la ñuy taxaw di si kar boobu néeg maam Mati nga xam mooy seen yaay néegam mi nekkoon ci kanamu guy gi fee nga seen muy ay xeer moo nekkoon néeg maam Modou Mati moo nekkoon néeg maam Modou Mati gis nga fii sayu mat wi nekk nii fii moo nekkoon wanagum yaay ngoone di soxna maam ay Modou Mbaye fii ñu taxaw nii moo bokkoon ci biir kër Baye Bàcc mooy kër maam Fatou Matar kër moom Astou Diop moo nekk ci garab yi nga gis ni mooy fii la ba mooy kër yaay Baye Ablaye Sylla mu nekk nii waaw fii garab yi nekk nii boo jëmee nii penku nee fële jëm ci garab gee jëm ci guy gee nee guy ga ne fële garab ni maa gëla nga seen moo nekk sa kër maam yow moo nekk kër maam Abdou Mati wala bala bàyyi tafa néegam fee la nekkoon boo jëm see nii ci guy gi sa kanam ngay jëm si nii moo ak garabaan yi nga gis nii moo nekkoon kër maam Modou Xëri Mati maam Modou Xëri moo nekkoon borom daara ji kon daara ji garab yi ngay seen nii mooy seen parti yi nekk ci biir Modou Xëri waaye boo nee ci jëm nii nekk moo nekkoon foofu moo nekkoon ci maam Modou daan nga jàkkale
boo jëmee nawet bi kanam nawet bi yële ngay séddale. mooy garab ni maa yële. waaw kay mooy da ngay jëm ni penku jëmal penku tuuti rek nga ne mu ne kër Mouhamed. waaw boo jëmtee nii tuuti nii. moo nekkoon ndax am mbedd dafay doxoon mooy diggante kër Mamadou Baye ak kër Mouhamed ak si mbedd dafay doxoon mbedd. waaw boo jëmtee nii tuuti nii fii la sama papa dugg muy Baye Moussa si la. ak Baye Ousmane mooy Baye Moussa mi nga xam si tey moo nekk xalifa général bu ci leen. tabaarkalla macha allah. macha allah. bu ko defee nag. jàkk ja daal di nekk nag fële nga xam ne xeer yële ngay seen lële ca kanam ne ci penku. nga jàkk ja nag amoon na lu muy wax benn ni maa yële. waaw. tabaarkalla. kon fa tabaarakallah xam naa dañ koy rek dagg. dagg rek ndeysaan. dafa jeexul waaye nag liñ ci xam néew bari. ñu xataat ko yéen. histoire nag am na ñoo xam ne. dañuy dégg mën na ca wuute. waaye ñun li toll li ñu xam lañ wax. li toll li ñu xam. loolu la ñu xam am na ñu ëpp xam-xam. am na ñu gën a xam ndax ay gone lañ ci. yàlla dafa dogal ñu juddoo fi. parce que papa Dakar lañ ñu ba ñu bëri ba ñu fa nekkoon ñu bëri. ndax événement lañ fi mujjee dama nekk naa fi ñaari at. waaw doog a dem daal. sëñ Ndiassé macha allah kàddu yi leer na am na solo leeral tamit da ciy baax ndaxte li ma ci gën a neex mooy leeral yi nga xam ne si tey indi nga ko ci diggante sunu baay yeeg sunu maam ya tabaarkalla fi ñu jaar ak li taxoon ñu sanc dëkk bi tabaarkalla macha allah ak li taxoon tamit ñu dem ba dëkk bi gent ba ñu jóge fi nekk ci yeneen demaat ba amaat paste bu taxawaat di dekkalaat dëkk bi loolu it nekk na mbir moo xam ne tamit mbir mu yéeme la ndax yombul si jamono ndax daa mel ne tabaarkalla daal mbir mi daal yaakaar naa ci kanam tuuti dana ala dama incha allahu rabbi lan ngay tàggatoo sëñ Ndiassé. di nuyu di ziara ñëpp di encouragé xarit leen wax ne fii mooy seen suuf maam xam gën a fonk bu baax parce que fu mu mën a dem rek lu mu mën a am rek xam ne dañuy fexe ba ñu ko def ko ci jëm jëm déplacé gi incha allah macha allah wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk jullit yi fi daje ñenn kenn ku nekk ci turam ak santam gannaaw loolu ñu bëgg a def ak yéen aw waxtaan tuuti rek ci li nga xam ne ni mooy cosaanul place bii nga xam ne nii fi la ñu taxaw tey jii waaye bala ñoo commencé rek jullit moom lépp loo xam ne lii daf koy def rek na ubbi ko ñaan ndax ñaan mooy gàllaajug jullit bu ko defee ñu jàng kenn ku ne mu muslu seytaane ñetti astaghfirullah jàng Faatiha salaatul faatihi ñu ñaan pour yàlla defal nu jàmm ak sutura ak xéewal waaw Faatiha salaatul faatihi اللهم صل على سيدنا محمد لما سبقنا في الأرض والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل شر نصرا ومن كل فائسة سترا ومن كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam di wax rek li nga xam ne noonu moo ñu daje ci place bii ñu dajee tey jii mooy place bi nga xam ne nii dëkk bi ñu ngi ko sancoon 1968 ñi sancoon dëkk bi fii nag mooy góor ñu daan wax Baye Madou Mati Sylla ñu koy wax Baye subhanallah moo ko sancoon ak ay rakkam ak i doomam ak i jarbaatam ka ca jiitu woon ci rakk yi moo doon Baye Abdou Mati Sylla Baye Madou Khoury Sylla Baye Omar Sylla ñoo bokk ndey ak Baye ñoo sancoon place bi ànd ko seeni doom seeni taaw ñu wax Madou Mbaye Sylla
ñi tasaaroo ñi dem Louga parce que sax loolu fa bépp rek ñoo àndaat dem Louga ñu ci ëpp waaw ñu jógoon fi moom ñu ci ëpp ñoo àndaat dem Louga ñu néew ci dem fu dul Louga waaw ñuy dem jamonoy dox ba ñu egg si fi ñu toll seeni doom ak seeni sët xalaataat ne ñun kët jamono xëy na nemmeloon mu dem ñàkk ndox wala ay difficulté yooyu ci bari léegi yàlla dogal na mi ngi wàññiku fu waay nekk lu mu sori yàlla mën naa def mën ngaa xëcc ci ndox fu mën ci nekk ba mu dugg ca biir dëkk ba ñu ne kon nag léegi nañ waxtaanaat jéem a dekkalaat dëkk bi mooy suñu sababu ñu dikk tey lotise fii insha allahu mag ñi fi nekkoon ak seeni doom ak seeni jarbaat kenn ku ne fa soowiwun sa pàkk di ñaan tabax ko ba dëkk fi seen njaboot loolu yal na ko yàlla yombalal yàlla na ko yàlla jàpp ndalal yàlla defal ci tawfiix ba kenn ku ne rek pàkk boo fi am dana am bis nga mën koo defar ba di ko tëjoo ko tijjit mu yëkk nekk ay étage yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko buur yàlla defal gannaaw loolu yaakaar naa ne histoire bi moom li cëpp daal loolu la woon xam naa leneen lu ci kii rek danaa jox mag ñi fi nekk kenn ku ne jéem cee sànni kàddu sëñ jibee ngi nii moom tam xam na ci lu bare bari parce que lépp la ko wekk mortala ngi nii lu ci bare bari fi la ko wekk sëñ Isaa mi lépp ci kanamam la woon ak maam góor mi tuuti xam na ko ci ak ñeneen ñu mel ne moom waaw presque waaye dëkk bi moom bañ fii dikk moom xëy na ñoom seen xam-xam kéegul loolu waane ñu ci bari ñoom fi la ñu màgge fi la ñu jànge alxuraan fi la ñu defee lépp ba biñ fi jóge ñoom màggi jëmm lañ kon nag ñooñu mën nañ leen a wax ci histoire dëkk bi waane histoire bi daal nii la demee leneen lu leen ci waay mën a wax du nii lu ñu leen ko waxee ka leen ko wax da leen a wax loo xam ne lii daf ko wax rek pour wax ko waane cosaan bi moom nii la demee. ñu ngi lay ziar bu baax macha allah di poser question rek sa biir wax. ndax fii nii bi nga xam si ne tey demoon na ba génn. waaw ba ngeen demee ba bëgg koo lut sewaat ak yu demee yu sa aju. est-ce que amu leen ay jafe-jafe pour mën koo jotaat ak yooyu noonu. bon du ma ne ay jafe-jafe ñu waa ne jafe-jafe yi moom presque amu ci jafe-jafe de bu ci amee affaire administratif la te loolu moom allah kulli aalin actuellement li ñu wax rek fii ñu nekk nii domaine national suuf si nekk biir Sénégal gépp fu fi waay dëkk bu ko gouvernement bi soxlaa dafay dikk jël ko xanaa kay la nga mën mu dédommagé la jox la say àq nga dem seeti feneen moo tax moom bu fekkoon ne yaa ko gënoon dëkkoon fi nga dem ba mu yàgg nga bëgg fee dellusiwaat il faut na nga jéem a jaaraat yoon wi ma la wax jaar ci yoon wi ñu la teg dem ca maire ba dem ci maire bi wala ca maire ba foofa dem ne leen man kat fii dama fee tuxoo woon waaye ne dama fee bëgg a dëkkaat dama fee bëgg a dëkk siwaat ñu ne la comme ba nga fiy jógee xëy na ñun fekk ñu fi woon est-ce que soof soosu nga bàyyoon sa yow yaa ko moom wala koo ko ñoom nag dañ ci def ay enquête pour am ay renseignement xam ne la fii yow yaa fi jóge woon bëgg fee dellusi bu fekkoon ne sax ñun dañoo dikkoon rek te dikk samp suñuy néeg duñ laaj kenn dañuy dikk rek kenn ku ne samp say néeg dëkk fi waaye ñun dañoo bëgg tey jii ñu def ko loo xam ne ba ilaa yow mi diini képp ku fi dëkk da nga xam ne parcelle bii yaa ko moom boo fi jógee say doom a koy doon loo règle moo ci nekk waaye bul woon loolu ñun duñu laaj kenn duñu am kenn koo xam ne kii mën nga ne fii kenn doo fi sopp sa néeg parce que suñu tool maam la suñu tool bàyyi la suñu ñoo ko moom waaw waaye nag bañ bëggee jaar ci yoon wi xam ne ëllëg day nekk ci kiit ba addunay tukki ku fi dikk xam ne parcelle bii bàyyi alfa moom la ko parcelle bii bàyyi Isaa moom loolu moo tax ñu am ci kii waaw nag buñ ko commencé nag démarche yu bari def nañ ko ci xaw naa yàgg tuuti waa ne yàggaay boobu du doon woon dara li ko waraloon bañ ko commencé liñ naan tubaab dana wax ne l'homme propose mais Dieu dispose li ko waraloon mooy bañ ko commencé di ko dox rek yàlla dafa am benn mbas bu fi dikk ñu naan ko nu ngeen ko waxee corona moo ñu bloqué parce que lu man ñetti at waaye bu dul woon loolu amuñu fi benn problème parce que suñu suufu maam la suñu suufu baay la ñoo ko moom kenn mënuñu ci woon a empêché kenn mënu ko woon ku dul yàlla waaw waaye dañoo bëggoon a jaar ci yoon wi ba xam ne nii lii bu ci tegoo ëllëg kenn du ci ne toppal fii sama néeg baay la toppal fii sama néeg maam la toppal fii sama néeg bàjjan la woon kenn ku ne mètre boo fi moom ëllëg keneen sañatu cee wax waaw loolu rek lañ ci jubloon waaye ñu vraiment bëri nañ ci ay difficulté ci loolu.
matale na macha allah mais comme li nga xam si mooy comme li nga wax rek faaw nga jaar ci yoon. waaw yoon bi ngay jaar. boo àggee amaana la ko yombalal. waaw waaye tabarkalla macha allah gannaaw ba ngeen jaaree ci yoon boobu noonu est ce que jamono ji may wax ak yow législation bi jaar na àgg na mat na wala législation bi am na loo xam si des na ba nga xam si tey képp koo xam si bëggoon naa ñëw dëkk tey ndax dana jafe dana yomb ci moom. waaw lotisation bi moom lépp mën na fii ñu toll nit ñi kenn ku ci nekk xam nga parcelle ba nga moom xanaa kay numéroté ko boo xamee di day jaar maire yi dem ba Louga dem ba ci gouverneur xaw ma gouverneur ñu def seen kii yi ci war a boobu sax da nga dem ci domaine da nga dem ci yooyu yëpp ñoo nga xam ne ñoo moom ak ñoo occupé affaire suuf si loolu rek moo ñu ci des waaye nit ñi tey ji ku ci neexoon bu loo amee sa ciment sa suuf ak say marché bu la neexee tey nga tey kaba kenn ku ne xam na fa nga moom waaw ñun daal côté boobu moom amatuñ ci difficulté kii di moom dañ koy xaar rek bu dikkee kenn ku ne jël sa kii def ci sa poche boo lëggee boo fi jógee sa doom ne kii ko sama bàyyi ko moomoon yaakaar naa ne loolu moom bu soobee yàlla amatuñ ci benn difficulté waaw bu fekkee ne nag am na yeneen waa yoo xam ne yi bu ma noppee danaa leen ñi nga xam ne ñoo doon dox loolu muy maam góor si la mi ak jibi mi ak njaase mi parce que lu ci ëpp loolu ñoo ko doon dox affaire administrative bi daal ñoom ñoo ci nekkoon doon ko dox ba yàlla dogal na presque li ci gënoon a kii daal moom jàll na dikk nañ fi natt nañ ko def nañ ko ay parcelle kenn ku ne xam nga sa numéro parcelle tey jii bu la neexoon boo demee xëyee dem commencé mool commencé yëkk si di xaar say këyit nag loolu rek moo nu fi dese waaw ndox mi itam xëcc nañ ko ba mu ñëw xanaa léegi kay ñun nag ñaan nañ courant bi nag dugg si waaw bu courant bi dikkee moom waaw bu tabax yi moom daa ñaan ne rek état yi tabax yi daal di yàlla ne waaye yàlla wàcce fii xéewal boo xam ne day baaba ba ñun ñu ko sa sax mu jaaxal nu waaw kon waaw loolu moom yàlla defal mu ci rek waaw mais xéewal yi wàcc rek waaw jërë ngeen jëf garab yi nag moom danaa leen ci wax tuuti rek parce que bàyyi ma dumati si la day koo xam ne kii moom cana ba rek moo ko ñoroon cana ba itam booba yàlla dogal na ku ñu wax sëñ Ibrahima Seck boo duggee biir cana ba garab yu mel nii ay niim ak saan moom nga daan fekk biir cana ba mu fees sa dell loolu moo tax mu système ba nekkoon cana ba moom la jël ba mu dikkee mu daal di samp ay garabam ay niimam ak kii guy moom suñu cosaan la sañ ci boo dem ci biir Sénégal gi da nga fekk ay guy dëkk boo doon fekk fa ay guy sax nii rek xamal ne fi gent ay nit a fa dëkkoon kon nag yaakaar naa ne daal foofu moom garab yi moom lii doon cosaan bi garab yi daal mën na nekk cana ba la ko bàyyi ma du ko koppiyaa garab yi waaw yi mu wax nii ak Abdoulaye waaw ak Moustapha Sylla waaw ñoo ko fi indi waaw buñ ko fi indi waaw ci sareetu Baye Moussa lañ ko teg waaw ñu ngi ko jëlee warak ca garabug Baye Njombaan waaw da ca warak waaw ci ay bool lañ ko defoon waaw ñu andi ko biñ koy ñëw di ko fi def fii la ma fekk garab yii nii lii fii moo doon yoon yi nga xam ne moo jógeen warak jëm jur Baye Moussa ko fi indi ak Abdoulaye ak kii ak Moustapha ñoo ko jëlee warak indi ko fii ci sama kanam waaw loolu moom mooy style bi rek waaye style bi nga xam ne moo tax ñu def ko fi moom cana ba la jóge daal garab yi daal ñun cana ba lañ ko xamee fa la ko bàyyi ma du gisee moom ba mu neex ko ba mu dikkee tamit sa dëkk bi moom mu dox ay doomam ak kii fexe ba andi ko fi ñu jëmbat ko fi waaw. gannaaw bi ma sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balaq di leen balaq di ñaan yàlla sa borom bi boolem defal njëgal di ñaan place bi it fa tubaarikalla muy ni ko sëñ Alpha Mamadou waxe muy ba ñu dikkee fii macha allah place bi naataange di feeñ na fi joo xam ne dafa yéemoon ñu bari te loolu lépp ñu mën ko jàpp ci mag ñu baax ñi xam ne ni ñoo fi nekkoon fa tubaarikallahu bon mu mel ne place bii ñoo ngi ñaan naataange boobee fi nekkoon yal na yàlla delloo si fi bu ko ëpp yal na ko yàlla delloo si bu ko ëpp te ñi xam ne ni ñoo fi nekk yéen xale yi ngeen gën a góorgóorlu bu baax te xam ne képp koo xam ne yàlla may na la waajur bu baax fa tubaarikalla boo xamee sa bopp war ngaa xam ne am nga aw sas mag ñi nekkoon fii dara ñoru leen woon lu dul yàlla yonante bi ak mbokk mag ñi nekkoon fii ku masaan jiitu kenn xoolatul dara la mu bëgg ak la nga wax rek lañu xool muy li ko commencé ci suñu waajur Baye Ngañ fa tubaarikalla Baye Ngañ si la boobu sama papa yàlla moo dogalul moomu mën a moom dëkk bi ndax fekk na moom mu jëkk a faatu Baye Ngañ
waaye ay rakam ñoom ñëpp moom lañ dëkk bi muy Baye Lay Sylla moo doon papay Abibou Sylla ñoom ci Louga Baye Barama Sylla mooy papay Serigne Cooti ñooñu ñoo bokkoon sama papa ndey ak baay mu mel ne waa sanc bi man ci leen dama fee taxawee ñaari boor yëpp sama yaay fii la sama papa fële ndaxte maam ko jëmati mi jur sama yaay ñoom ñi fi nekk ñoo sama yaay ñoo bokk benn baay muy maam ko jë fële maam Demba Roqaya mi sama waajur moom it noonu la demee mooy ñoom ñaar la ñu andi woon jële woon ci leen andi leen fii bon yaakaar naa ne man fii fu mu ci mën a doon rek bu fa jàmm amee rek am na ci man waaye bu fa leneen amee itam am na ci man ndaxte ñaari kër doo nga fi am nag kër ndey ak kër baay te boo fonkee kër baay fonkoo kër ndey la nga def xamuloo ko boo fonkee kër ndey fonkoo kër baay la nga def xamoo ko bon nag yaakaar naa diggante bi maa ngi ma doomi xam ne ni yaakaar naa dëkk bi ñu jógee kenn gënu fi ay dox nañ ko ba tey biñ masaan defu koor ñuy sikkar loolu ñu xamoon ci leen ñu dema dem ba suñu waa dëkk bee xale yo sàggane ko ba ko bu koor dikkee du ñu sikkar ñoom ñu sikkar dan daane bu ñu naafila fee lañ daan naafila maa ngi ma dem ñu topp àll bi ñuq ba dikk fii di ànd ak ñoom ñi di sikkar fii ci kii bi ñoom ñi xam nañ loolu li may wax waaw bon mu mel ne ki ci leen benn bopp la lu fi waay mën a def ci naka su noonu wala nga xuy ko su noonu itam yaay am sa gàcce rek ndax kenn ku ne yaay sa morom bon nag yéen xale na ngeen a góorgóorlu te fonk dëkk bii na ngeen xam ne ñii ñoom Alpha mii di wax ak ñeneen ku ci wut dara sa njaboot tax waaye nun daanaka wii nanu bon nag na ngeen góorgóorlu ci pàkk bii lu waay mën a am na nga ci jiital pàkk bii ba kër yi taxaw ba kër gi dëkk bi mel na melaatoon te ci leen lépp luñ masaan sóob yàlla fekk leen ci de tund wii siyaaj naa ko wax fu ne ay dëkk yu nu mag ñi ngi fi waaye li nu fi yàlla jagle la woon kenn amu ko fi ab rajo moo jëkk a tàkk fii ci leen tund wi kenn amu ko fi woon waaw yo ak yeneen te loolu lépp baaxul mag ñi la ak mag ñi lañ daan ñaan fee ay bis bu xëyee di gën a soleku ba nag na ngeen góorgóorlu ci fonk seen liggéey ci fonk liggéey ba na ngeen fexe ba mel lu lew ni ngeen ànd nekk benn ngir yëm yàlla ngeen fonk seen cosaan nit ki bu fonk cosaanam lu ku mu la mën a wax ne la bëgg naa la dalay nax bëgg la nit ki day fonk cosaanam te jamono moo dem ba léegi nit ñi seen bopp foo mën a dem ci dëkk yaa nga jël ñu jóge Dakar Ndar feneen ak feneen di dikk seen dëkk di defal seen dëkk ba na ngeen góorgóorlu ci place bii ba mu mel na mu war a mel yàlla na yàlla jàppale leen ko te yàlla may nu fekk ci lu bare bare ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ci leen mbokki ci leen sanc ba mu waxee ci leen moom dajale na ñëpp waaye kon dañoo taxaw fii ci sanc ba ñu wax ci turu ci leen sanc ba mag ñi li ñuy wax dégg nañ ko fa tabaarakallaahu rafetlu nañ ko itam ndaxte histoire moom lum jafe-jafe ki la ko gën a jege moo ko gën a mën a dégg moo tax lu ngeen ci wax ñun mooy li ñuy jàng ñun mooy li ñuy waxaat sànq ma dikk dama introsé ma wax ci micro bi lu jege ñaar fukki minute wala fukki minute ak juróom Baye Alpha di wax ma toog di ko déglu te li mu wax yàlla xam na ni dégg mu dara lu wuute ak li ma doon wax ma santaat yàlla bu baax a baax ndax ñun dañ doon toog ci keppaaru mag ñi leen taataan di déglu li ñuy wax ndax bu ëllëgee ñu mën a am lu mën a nettali Baye ji bi mii solo naa ko trop fu mu daan toog bu kii rek mu ne ko damaa bëgg nga waxtaan ma ci leen lim ci xam moo koy wax may garde lu Baye Abdoulaye Sylla wax ma garde lu sama papa xam wax man ma ak lu ma foore feneen waaye xanaa rek njaboot gi nga xam ne jeunesse bi ñun ak yéen dañuy dolli ñaaxaat suñu bopp boo gisee kilifa yi woo ñëw fii ci pàkk bi dañoo xam ne ci leen géey ak ci leen ji genn la genn ci leen gi la waaye ñu leeral ñu ne ñu seen maam dafa ñëwoon dëkk fii ngir lan ngir xam ni dëkk bi comme am na fa ay toof ci wàllu lakk yoo xam am na fa amaat fa te bi muy ñëw fii dafa jaar ci kilifaam Seydina Ibrahima Seck borom yaaram mu ne ko laaj ko sëñ Modou xanaa amoo sa tokkër bu la gën a jege mu xamal ko ne waaw mu ne ko am naa ko mu ne ko kon dangaa dem foofu noonu nga def fa say néeg maa ngi wax Baye Abdou Sànq Madike ne ko mu jéggi tokkër bii nga njëkk a jot day tokkër maam Abdou Mati bi ci topp du ab tokkëram mu ñëw dal fi ak ay rakkam histoire bi duñ ci ñëwaat ndax daal mag ñi wax nañ ko koy te jaaroon nañ ci
waaye li leen bëgg a xamal mooy maam bu ñu séparé ñëw fii nekkul dañoo séparé wala ñu ne ñee dañoo bokk benn lañ Baye Issa wax na ko léegi ku am nday kër nday am nga kër baay am na ñoo xamante ne niñ bokkee fii ñoo leen ñun tamit ñoo leen bokkee fii ndax bàjjen fa ak mbaa nga fi ak suñu yeneen bàjjen moom bàjjen Assane Ndiaye te ñun fii leen bokk ak bàjjen Ami moo taarkal kon ñun ak ñoom amul benn kàddu boo xam ne war na ko yëkkati wax ko moo xam ne day indi lu mel ne ak riiro wala ak jooloo déedéet daa fekk ne ñun suñu góor ñi kay moo la gën a jege ci ñaari côté. kon taarkal la bokk daa fekk ne fii maam lu ci leen di rëy bu ñu amee kër ñun fii la ñu am suñu kër fii la ñu am kër kon nag pàkk bi nga xam ne fi nga amee kër ñu woon ne yow kat fii nga am fii sa kër fi la sa kër di nekk fi la sa kër nekk kon dañoo bëgg nga gën a am sa jom te xam ne tey fu nu fee mel fii war na koo mel ndax li tax mooy damaa wax ne bi nu fi jóge am ndox moo leen fi jële woon waaye tamit bi am ndox duggaat ci biir dëkk bi kenn gën lu ci ëpp say boo ma ne ñoo ko def ñoom ak ñi nga xam ñoom lañ àndoon di lijjën am ndox pour fexe ndox mi delluwaat ca dëkk ba tey ñu demaat ay at ñu fexe ndox mi jugaat ca dëkk ba ñëwaat ba fii ci penc mi ndax loolu ñun ñii ñoo ko def wala ñun suñuy baay ñoo ko def ñun defagun ko kon ñun ban effort lañ def ñun dañoo yéyal dañoo seexal yéyal ñu dundal ñu lu des mooy wanaasu mu indil nañu am ndox fii rëddal nañu ay kër ni fii mooy seeni terrain kon lan moo des kon fii buy dekk ñun ñoo ko war a dekkal waaye mag ñi li mu war a def ñoom def nañ ko ndax kenn kon am nga sa kër ci fa nga dëkk ci Louga waaye man ak ñii ak ñeneen ñu bari amuñu kër kon ñun suñuy kër ngi nii li ñu war a def moom mooy jéem a fexe ba pàkk bii ñu jéem koo fexee dekkal te dundal ko te sanc ba fii yàlla def na fi barke ndax li tax wax naa ko nee naa ay jamono nit ñi tuxoon jóge fi waaye garab yi boo rombee da ngay def dëkk baa fi ba léegi garab yi tuxuwuñ nam naata woon la naata ba léegi bu nawet jotee da nga yaakaar fii ay nit ñoo fi dëkk ba léegi loolu nag nga xam ne loolu kon fii dëkk bi yàlla def na fi barke te bari na ay sekkar yu ñu fiy wax yoo xamante ni am na ñoo xam dañ ko dul wax ne dañ ko dul ne tànjan waaye ñu bare ba léeg-léeg sax nga waxtaan mag mu bégal la ci dëkk bi ndax fii taalu jàng lañ fi njëkk samp ndax taalu daara ji dafa ñëw dafa dikkaal ci dëkk bi ñu samp fi jàkka mag ñu commencé nag jàngale alxuraan ak jaamu yàlla samp seen kër boo fi amul ay étage amul ay terrasse benn néeg moo fi nekkoon muy sama néeg Mamadou Mati néegu tabax li des lépp ay seng ay ñax la fa tabaarakallaahu nga xam ne tey jii bu fekkoon alal dong moo leen ñor mooy yitteel comme bu ñëwee li njëkk def mooy kenn ku ne jéem a fexe foo def sa terrasse wala sa bâtiment wala nangam waaye yàlla ji jógu fi yàlla jaay fi ndax boo nee ana jàkk ñu ne ma nga nale ana fu ana jàng bu ñu ne ma nga nale boobu ana étage fu mu nekkoon kenn la joxoon fenn kon nag ñoom yàlla fi mu si te fa tabaarakallaahu am nañ yàlla kon li des moom moo ñu góorgóorlu te xam ne amuñu lu ëpp ci leen kon nañ ci gën a bàyyiwaat xel baax ñi xam ne ñooy ndaw ñi kon nag ñu leen ñaan yéen mag ñi na ngeen ñu ñaanal fa tabaarakallaahu seen ñaan xew ñu ndax yéenay mag ñi yéen a fii mag ñi nag ñooy mag ñi waaye yéen a fii mag ñi kon nag yéen seen ñaan xewuñu ko yàlla nangu ñu ngi leen jégalu baax a baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullaahi seytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu bokki julli yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar di leen balaax te di leen balaax di ñaan yàlla boole ñu njégal ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam xanaa di rafetlu jataay bi di rafetlu taxawaay bi di rafetlu kàddu yi maasa allahu ñi jëkk a wax ak ñi mujj wax ñëpp kenn ku ci nekk ni nga ko waxee noonu la demee kon jërul di répété waat kon li ñuy def mooy li ñuy wax mooy kilifa yi nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne ñoo sancoon jataay bi dara ñuru leen woon lu dul liggéey ak jaamu yàlla ñu goree lool ñu bari naw leen ci seenub taxawaay seenub jaamu yàlla seenub liggéey seen jom ndax jom dafa am solo lool ci nit te yàlla defoon na ko ci ñoom te bi ñu nekkee mag mu ci nekk kenn ku ci ne dangaa jël sa ngor jox ko sa moroom jàpp ne man mii sama moroom ji moo ma gën a gore jàpp ne man mii sama moroom mii kat moo ma gën te itam noonee mag ña taxawoon ba léegi loolu laa gis it gone yi di ko def ndax wax dëgg yàlla nga ànd nga bokk ak nit ndey ak baay fépp fooy dem ne ko kaay ñu dem ngeen àndante mel ni nit ak doomi bàjjanam ndax mag ñi noonu lañ fi nekke woon buñ masaa nekk fii doo xam kii mag bala kii gone xanaa nga xamee ko ci jëmm ji
waaye ku mag ki du wane ne kii sama rakk la ku gone gi itam du wane ne kii sama mag la kon loolu itam ba léegi bu leen yaakaar ne loolu ba léegi jógu fi même Louga ngee ngeen ne bu ma gisee ngeen di àndante sama yaram day daw ndax li tax ñu bokk ndey ak baay man koo nekk benn da ngeen fay gis ñoo xam ne nii yéen a àndante guddi ak bëccëg te ni ngeen meluñu ko famille boo xam ne kenn ku ci nekk tey boo demoon ca kër ga ñii nii la ñuy mel ñii mel nii te loolu amu fa kon bu ñu gisee loolu ngeen taxawee ko dañuy sant yàlla te leen ci gën a ñaax di leen gën a ñaanal ndax lenn rek am na référence boo xam ne mën naa leen ko cee wax boo xam ne yéen ñëpp tey bu ma ko waxee da ngeen ko xamandoo ku mel ne Baye Mag Sylla ku mel ne Baye Tafa Sylla ku mel ne Baye Ousmane Sylla ku mel ne Baye Cekka bu ñu masaa àndante nga seen leen doo xalaat ne ñoom ñi ñoo bokk ndey ak baay bu ñu masaa jógee ca jumaa ja julli ba ñëw ci kaw tali bi dañ fay taxaw di waxtaan ba yow da nga leen di yërëm ci naaj bi te ñoo bokk ndey ak baay loolee nag jugu fi gis naa ko ci gone yi kon loolee yàlla bu ci seytaane am benn cër yàlla bu ci seytaane am benn cër turu yàlla bi nga xam ne itam moom la mag ñi bëggoon yéen itam moom ngeen bëgg ndax yéen a ngi def seen i guddi àjjuma ku ñëw ngeen def ko ku ñëwul ngeen def dimanche yéen a nga ca guddi àllarba yi nga xam ne moom la gone yi def ku ñëw ña nga ca ku ñëwul ña nga ca kon alhamdulilah rabbil alamin ndax kilifa kat li muy sagoo ci njabootam fa sa kilifa teg tànkam nga teg fa sa tànk boo ko defee sa kilifa yow rek lay sagoo dalay ñaanati lu ëllëg loo yuutu da nga ko jàpp te ëllëg kilifa gi ngay sagoo tey moom bu sañoon tey heure bu fi jógee nañ nawee woon sa kilifa gi ñu di la ko nawee nga di ko mbaalu ko ëpp ndax kilifa moom lu ne la yéene doomam loo xam ne nii doomam yéenewu ko ndax kilifa tey bu sañoon doomam a koy mujj gannaaw di ko ñaanal loolu lépp lu rafet ak lu mënti doon tey boo xoolee tey da nga naan ay lii su ko sama doom ja moomoon étage boo séen tey sa doom nga ko yéene ñii di dem di te réew maa koy dem ak a dikk yow bu sa doom dimbali yow yéene nga sa doom dem kon nag alhamdulilahi rabbil alamin liñ leen di ñaanal yal na leen yàlla doole jàppale fi mag ñi tegoon seen tànk ngeen teg fa seen tànk muy turu yàlla woowu yàlla bu ci seytaane am benn yoon ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam bu ñu masaa tudd yàlla sikkar ba pare ñu ngi koy tëjee baatub salaatul fatiha bi nga xam ne nii moom lañ ko doon ubbee muy allahumma salli sayyidina muhammadin allahumma salli سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم dégg naa ñu wax ne buñ daa dem Samba Sadio lii la ñuy commencé buñ fa jógee lii la ñuy tëjee dégg naa ñu ne maam Cheikh Amadou bu muy xareek noon ya ba yàlla def ñuy xare ba fuutar bi jeex yoratuñ benn bal te mbooloo mi bari na mu ne leen mu geesu gis mbooloo mi xool daan ne xam nga moom tukkaloo la woon da daa làkk mu ne miin kat wanaa ko elo mu ne leen man duma bar bay daw di dugg ci ndox miin wanaa ko elo mu ne leen lokk ndes di mbeden xeen tibb leen ci suuf si def ci puutar bi bu ngeen tiiree mu tàkk allahumma salli ala sayyidina muhammadin اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا في الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدري والمقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سير الحق بالحق ولا دين إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا jërëjëf jazaakumullahu xayran